أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا mbokk yi ñuy seetaan ci suñu site bii di Koki Buzz TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaarawaat di leen baal war xaq di leen baal xaq xam naa ñu ñëwaat rek ci suñu baaxantal yi ñu doon def ak laabirante bi ñuy defante ak yéen ñu ciy sàkku nag ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala ak fayam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax xaddis boo xamante ne toujours dañ koy bàyyi xel mooy man istataa minkum an yanfaa aqaahu falyafal ku mën a am lenn lu ma mën a jariñee mbokkum jullitam na ko def ñu ci santaat yàlla bu baax a baax nag ndax lu mu néew léeg-léeg danañ toog ba mu yàgg len nit ci ay nit woo la ne la maa ngi lay sant bu baax wala mu ñaanal la ñaan bu rëy lool boo xam ne yow da ngay defe ne sax kii xëy na da nga ko jox ay millions wala li nga ko jox rëy na lool lay waral ñaan nga mooy danaan yow kat joxe nga loo xam ne jariñu naa ca wala faju naa ca loolu nag damay wax ne moo ñu gën a lépp lu ñu nit di jox wala lu ñu nit di wax mooy ki am problème tàggalikoo ak problème bi mu nekk loolu rek mooy suñu xasdu bu kenn feebaratul woon wala kenn amatul problème kenn duutuñu gisat ci YouTube bu ñu leeroon na bu ñu noppee lépp baax kenn duutuñu dégg ñu wax kon loolu yàlla na suñu borom subhanahu wa taala dimbali ñu ci lépp lu ci ngistal yàlla ñu yàlla suñu borom soreele ak loola tey nag xam naa danañ ñëw ci benn secret boo xamante ni dana aju ci loo xam ne dana ma yitteel man waaye dana yitteel mboolem koo xamante ni ndaw nga te yaa ngi dugg ci yoon ndax ku ne xam na ne bët ak làmmiñ dafa bokk ci liy gàllankoor doomu aadama moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon wax ne bu kenn ci yéen gisee lu ko yéem ci mbokkum jullitam na wax macha allah bu dee da nga gis kër gu rafet oto bu rafet soxna su rafet loo gis ci nit ki mu yéem la waxal macha allah bu ko defee loolee loraange du ca jóge ñu seetlu nag ne léeg-léeg dana am ñoo xamante ne danañ tudd sa am-am wala tudd sa man-man wala tudd sa xam-xam ngir lan ngir catu la maanaam seeni lor di la dal te lu ñoo ko ciy jublu ngir lan bëgg laa gàllankoor léeg-léeg nga taseeg ni mën la léeg-léeg nga taseeg ni mën la temps yi day nëmmoo dara wala temps yi de moom man nga dara wala temps yi jeexawlu dara wala temps yi dangaa leer wala temps yi yaa téye affaire bi wala temps yi mbir yi sa wala temps yi moom ubbeeku nga wala temps yi sa kurus bënn na léeg-léeg ay nit danañ ko wax seen mbokk léeg-léeg mën nañ caa jublu kaf waaye am na ñoo xam danañ ca jublu kaf waaye làqaale ca ñoom xëy na bëgg nañ laa gàllankoor ndax dañuy wax ne nit ki mën na laa wax loo xamante ni loram di la dal loraangee jëm cee am du ko xam léeg-léeg yow it mën ngaa wax loo xam ne mooy lor sa bopp bu ko defee képp koo xamante ni dangaa ragal cat yàqal la wala nga ragal ki lay gimiñu bu ñu ko waxee léeg-léeg da nga amul tool sax nit gimiñu la mag ñi dañ daan bind dara di ko def seen tool yi pour ragal gimiñu léeg-léeg boo ragalee nit gimiñu la ci sa soxna wala gimiñu la ci sa place wala gimiñu la ci sa oto wala gimiñu la ci say gimiñu say doom wala gimiñu la ci li nga am maanaam lim lay wax gimiñam yàq ko ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ni jigéen lay doon day kurti rek di jël ay vaisselle wala ay mbir wala ay parfum di taqale di jaayantu di vente en ligne affaire bi tàmbalee dox wala muy def restauration di jaay wàllu di def traiteur di jaay wala mu yor commerce sax di liggéey wala ku góor dégg nga wala yow nga yor oto sax di liggéey gars yi tàmbali naan sa waay temps yi de liggéeyam bi moom tubaarkàlla fii kii kay liggéeyam bi dox na ñëpp teg ci làmmiñ nga jékki-jékki rek gis affaire bi tàmbalee rës ndànk-ndànk wala nga tukki bitim réew sa première at nga tàmbali fa rek mbir yi tàmbali ubbeeku gars yi tàmbali booy ba mu fi ñëwee yàggul waaye fi mu toll nii tubaarkàlla moo man gars yëpp dégg naa tabax na kër jënd na oto takk na soxna wax ji bëri boo defee làmmiñ yooyu bu la jàppee dëgg fekk nga am gàllaaj nga taxaw mën na la gàllankoor bu dee nag amoo taxawoo moom wala sa muslaay dëgërul mën nga faatu parce que yonent bi moo wax ci xadis yu wér ne bu amoon dara lu mën a jiitu dogalu suñu borom ñu ne cat ak làmmiñ la kon cat ak làmmiñ dafay yàq lu bëree bëri nit ñi damay wax ne dañoo foog ne liggéey daa yomb dañ maa def ay def lañ ma def fekk de xamuñ ne doomu aadama yàlla suñu borom bindul doomu aadama rek sànni ko ci àll ba kum neex rek nga liggéey ko daal di koy détruire yàq ko déedéet doomu aadama yàlla daf ko bind boole ko ay malaaka yu sell yoo xam ne kiraaman kaatibiin yoo xamante malaaka yoo xam ne booy tudd yàlla wala ngay takkoo ci sellte ñi ngi lay sàmm di la dar foo toll ñooñu duñ la bàyyi mukk nit di ñëw di la détruire di la yàq ci ay caaxaan waaye nag boo ragalee yooyu yëpp mu am ci yow maa ngi lay wax loo xamante ne boo ko defee lépp loo xamante ne doomu aadama yëkkati na ko jëmee ko ci sa jëmm ci lu bon yàlla suñu boroom dana ko delloowaat te jëmmi doomu aadama boobee jëf-jëf jooje moo xam min qawlin aw fi'lin moo xam jëf la wala wax la wala mu yebal nit mu jëf ko mbaa mu wax ko
dana mel ne jëf joojee dana mel ne balu teng si bu ñu dóor ci miir ñi muy defee retour noonu la jëf ju bon ja delluwaat ci moom bu dee daf laa liggéey bi dana dellu ci moom bu dee daf laa catu bi dana dellu ci moom bu dee daf laa kortu bi dana dellu ci moom bu doon daf lay dëddale ak sa borom kër dana dellu ci moom bu doon daf laa bëgg a dàq ci barabu liggéeykaay boo nekk dana dellu ci moom naka nga koy defee mooy fexeel ba bindulu wat tiini bannaas yi sóoratu tiini bannaas yi ngay bindulu maanaam saaru wat tiini ngay bindulu li ko tàmbalee wat tiini bannaas yi saar yépp ngay bind boo ko mënul bindu wutal ku la ko bindal mais saar wu nekk nag xalima boppam la koy bindee xalima yi ñu xam ñu koy defee bant xalima boppam la koy bindee bu dee da ngaa nekk bitim réew bu ko bindee ba pare na takkaale xalima yi booleel la ko ci yóbbante bi mu ñëw ci yow ba nañ la ko bindal ba noppi takkaaleel la xalima yi ci yóbbante bi mu ñëw ci yow bu dee Sénégal nga nekk ak foo mën nekk tamit nañ la fexe ba nga jot ci mbind mi jot ci xalima yi nga xooj saafara si ba mu yàbbi nga jël almet wala birike wala foo ko mën a defee nga taal xalima gi lakk catu xalima gi fi mu doon bind li ciy ñuul nga lakk catu xalima gi bàyyi ko mu wadd ci saafara si maanaam cati xalima yëpp ngay lakk dugal ko ci saafara si faxas ko fëgg ko ba mu wadd ci saafara si nga tege nee daal di jël saafara soosee nag boole ko ba mat fukki fan nga di ci sangu di ci naan sangu beeg naan bi bu la neexee def ko benn yoon ci journée bi waxtu woo ko defee baax na waaye dee ci sangu di ci naan bu matee fukki fan nag baax na insha allah bu la suñ borom dogal suturaalee ba nga def ko ah xawma kan de waaye yow yàlla dana suturaal ba lépp lu leen di defati mu këpp ca moom mee ko def ba tey ma ñëw ci wattiini ba naasi boobu ba tey beneen secret ngi ci boo binduloo wattiini ba naasi li may wax ndongo daara yi nga xam ne xam nañ asraarul quran moom duñ ci sikki sàkka xam nañ li may wax bu wér bindulul wattiini ba naasi boo ko bindee ba noppi nga boole ko ak téeméeri déggi sump ak fukk ak benn wutal téeméeri déggi sump ak fukk ak benn nga def ko ci saafara si di ci sangu di ci naan moom it ba mat juróom-ñaari fan loolee day ku mu fekkoon ci cat mu sëxin ci sa yaram maanaam mu chronique ci sa yaram ba di la yàqal yàlla mën na la caa suturaal boo ko defee it te cat yàqalagu la yàlla mën na la suturaal ba bu cat ñëwee du la yàqal maanaam bu dalee sa yaram it dana delluwaat kon loolu lu am solo la ci saaru wattiini ba naasi beneen bi it ma di ko waxaat moom it mooy koo xamee da ngay doog a tàmbali te dëgëragoo maanaam samp dëgëragut te nga bëgg a yàgg ca samp ma boole jën gudd fan lool te wér te am kaaraange doo tële fexeel ba bindulu wattiini ba naasi lii may wax ne secret bi yàgg na c'est la première fois chaque jour ma insisté ne danaa ko partagé du ma ko partagé waaye ñun lu baax mënuñ ko jënc bindulul wattiini ba naasi boo ko bindee ba noppi nga def ko saafara boo ko defee saafara ba noppi xooj ko ci siwoo boo ko xoojee ci siwoo ba mu yàbbi nga wut dugub bi suuna mooy dugub ji ñuy lekk pepp nga jël pepp mi lu tolloog sa loxo nii rek nga ji ko ci suuf boo ko ji ba noppi nga ji ko fu sell nag suuf su laab nga koy ji boo ko ji ba noppi bu dee yow mi nekk ci réewu tubaab bi la mën nga koo def wutal benn pot fleur nii rek wala benn pot nga def ci du suuf jël dugub ji nga ji ko ci jël saafara si di ko arrosé dugub ku ne xam ne dafa gaaw a sax boo ko ci arrosé daanaka bu defee ñaari fan rek ñetti fan da nga gis ne dugub ji tàmbali naa sax di génn li nga jiwoon bu tàmbalee sax bay génn ba nga séen ko rek ba nga gis ko mu génn di sax rek daa di jël la desoon xam nga saafara si jeexut am na lu desoon ci saafara si da ngay sempi dugub ji par benn sempi dugub ji ni mu saxee noonu nga di ko sempi di dugal ci saafara si di sempi di dugal ci saafara si ba sempi dugub jëpp ba mu jeex ba mu dugg ci saafara si dugub joojee ak la nga sempi dugal ko ci saafara si nga boole ko saafara si bàyyi ko ci siwo bi bu ci fanaanee ba xëy suba nga tàmbali ko sangoo moom it nga sangoo ko juróom-ñaari fan ku ko def de yàlla mën laa suturaal da nga am loo yore sa kër yàlla mën na laa suturaal ba doo tële ci wàllu geño maanaam geño mooy kenn du la takk xala yàlla mën na laa suturaal ba ndox du la lekk bu ñu nee ndox du la lekk nag mooy doo lap ci ndox yàlla mën na laa suturaal ba it sa geño dina dëgër maanaam geño bu dëgër mooy li ma waxoon sànq rek mooy ci wàllu kàttan ci wàllu sëy tey yàlla mën na laa suturaal ba sag maas gi nga maasandool kenn du la ci mujj maanaam mën ngaa gudd aw fan lool te ànd ak barke kon loolu laa ne woon tey danaa leen ko jox ci wattiini ba naasi muy secret bu am solo lool ci wàllu kaaraange ak ci wàllu defar aw yaram maanaam miine sa yaram ba kenn du la mën a yàqal ci wàllu xeetu njabar ak xeetu kort ak xeetu def yu bon yooyu kon foofu la ñuy yem xam naa incha allah ci vidéo boobu di wax ne lu ci jub ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala la lépp lu ci dëng suñu jëmm ju xeebu ju gàtt xam-xam ji la in uridu illa al islaha
mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa alayhi falyatawakkalil mutawakkiluun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.